asalaamaaleykum ABS Amadou Barrow Sénégal gaay ma dellu si waat rek taxawati seetlu rek ñu waxati sunu xalaat ak sunu gis-gis si réew mi comme ni ko yàgg di faral di defee di wax ak la jeunesse africaine sénégalaise waaw di si boole SOS Sénégal di ànd ak ñoom si liggéey bi di wax ne Sénégal fii ñu toll actuellement ñun ñëpp ñoo war a ànd comme niñ ko defee faxas Macky Sall noonu lañ ko war a ànd defee faxas ñëpp ñi àndoon ci ginnaaw Macky Sall kon tey dañoo taxawoon ci focus maanaam ñu xeex anti système léegi anti système bi xeex nañ ko ba wàccee ki ci kaw bopp bi léegi wàccee nañ bopp bi mais teewul système baa ngi fi ndax système bi tey bu leen réeré benn mbir Sénégal Macky Sall moo nekkoon ci kaw bopp bi léegi Diomaye Faye wàccee na ko Diomaye Faye moo nekk léegi ci bopp système bi est-ce que yéen a ngi comprendre wax ji léegi ndëgam Bassirou Diomaye moo doon xeex système tey moo jiite système bi lii mooy dëgg léegi système bi mu jiite nag ñun sénégalais yi ñi xeexoon pour Macky jóge fi Diomaye toog léegi ñun ñooy àndaat xeexaat ngir Diomaye jëlee fi système bi mu jiit bi mu toog ci kaw système bi mu toog dafa anti système loolu dafa yomb looloo waral gars yi da leen carrément ngeen di dégg ñu ne leen sànq ñoom amuñu majorité biir assemblée nationale ku baax sànq ñoom amuguñu majorité assemblée nationale li ñu bëgg a def duñ ko mën a def ci réew mi loolu mooy dëgg léegi nag wax jooju noonu c'est pas jaabal nekkul lu garaaw nekkul lu yéeme nekkul xam-xam mais waxu ju leen wax la làkk ci ay wax dugal ci ay wax jaxase ci ràbb ci ay wax ba du ngeen dégg wax ji mu leer seen nopp léegi nag man li may wax ABS muy bépp patriote bépp sénégalais képp ku taxawoon di xeex projet am na léegi pour projet bi daw dox il faut gars yi am majorité assemblée léegi nag majorité assemblée nag dafa am lu koy andi dafa am luy tax ñoom ñu am majorité biir assemblée léegi nag mooy voter massivement pour les coalitions les mouvements yi nga xamante ne ñoom dañoo jóg pour nekk nationaliste nekk ay nit ñu nga xamante ne dañoo ànd ci projet bi léegi il faut que yéen foofu ngeen di foofu nag la ñuy taxaw focus moo tax gannaaw liste yi génn na liir nañ liste yi gis nañ ni gars yi mais il faut tamit aussi ci ay waxtu wala ci ay fan balaa élection yi parce que jotagul des na loo xoolee am nañ lu mu doyee de benn weer wala ci wala bu koy mat fa lay yem léegi nag ñun dañuy ànd di leen nekk diw anti système la diw système la diw ci anti système bi la bokk diw ci système bi la bokk foofu la ñuy ñëwee nag liggéey bi après nag bu ñu amee majorité biir assemblée nationale jàmbaar foofu nag la ñuy comprendre ne politique bi Pastef andi woon Ousmane Sonko jiite ko fii la yegg fii la jëm te nii mu fay jëmee nii la fay jëmee te waxtu bii la date bii la sàngam nii lay demee ñoom loolu lañ maanaam lii moo war a am mais nag bés bu loolu amee ba pare dafa am ñoo xamante ne tey dootuñu nekkati ci jàmm dootuñu am jàmm te jàmm képp ku leen di jege dootoo amati jàmm mooy ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci système bi dugal Sénégal ci guuta bi delloo ginnaaw Sénégal gii maanaam bi tax Sénégal tey di dox ci ay bor bi tax Sénégal tey mënul siggi di ngeen comprendre aussi ñan ñoo loon jéem a muuroo ñii li nga xamante ne dañ doon naan Sénégal la ñuy liggéeyal dëkkate seen bopp la ñuy liggéeyal sàcc yi tekkatu dil yi lobby yi ñi tere woon Sénégal jóg ñëpp di nga leen gis yow sa kanam jaxaraan
lay mel ni ab yomal xiyaam waaye nag bum la bett parce que sénégalais dañ li yàgg nax jamonoy Senghor ba tey ñu ngi ñuy nax ba léegi ñu ngi ñuy nax ba suba dañuy continuer nax léegi nag pour ñu bañ ñu naxati ñu ngalawaay gaay nañ fexe Pastef am majorité biir assemblée parti nationaliste yi ñëw topp si après ñi si des seddoo man de li mooy sama xalaat ak sama gis-gis si réew mi waaw di leen wax ne ABS la woon Amadou Barrow Sénégal jaa ngeen jëf ñi ngi dellu si waat ak leeralal leen gaay yi kan moo nekk si nationaliste bi kan moo dul nationaliste kan moo nekk si anti système bi kan moo nekkul si anti système bi ABS Amadou Barrow Sénégal jaa ngeen jëf